salaamaaleykum wa rahmatullah waa mbokk Kifne TV maa ngi leen di nuyu di leen ziyaare bu baax macha allah Moustapha maa ngi lay nuyu bu baax di la remercier ci émission bi nga xamante ni mooy sa émission bu rëy bi di wax ci éducation te nga invité ma ci maa ngi la ciy remercier bu baax a baax waaw question bi ma posé nag yomb naa répondre yomb la répondre ndax bu ñu nee sëy rek Moustapha sëy moom dafa ëmb lu nekk question bi nga ma posé nag danga ma posé question ne laaj ma ne ma lan moo tax sëyu léegi di gaaw a tas mi première question bi deuxième question bi aussi nga laajaat ma lan moo tax bu njëkk ba mag ñi dañ daan dem di ñaanali seen doom di def ay ñaan daal maanaam doom ji bu ko soxlawee bu waree dem sëy ñu dem ñaanal ko musal ko yàlla musal ko ci seytaane yeeg cat ak comme sunu maam yi nuñ ko daan defee rek te léegi sax parents yi defatuñ ko xale yee jóg dem di ñaanali seeni waajur waaw Moustapha xam nga loo gis rek dañu ko war a teg ci yoon te gis nga sëy ku xamul sëy mënoo sëy suñ la yarewul xam doo xam ndax xam nit bu juddoo du indaale xam-xam nit judduwul indaale dara ci kaw suuf Moustapha nit day juddu ñu yar ko fañ ko war a yaree xamal ko la mu war a xam gis nga Moustapha mooy li ma la wax rek sama commencement wax moo nekk li ma la wax rek fa lay delluwaat dama la wax ni la macha allah fa tabarakallahu nit moom boo ko juree te xamaloo ko moom mooy kan xamaloo ko lu mu war a def ci àddunaam ak lu mu war a bàyyi ak fu mu war a teg tànkam ak ni mu war a comportement ban valeur la war a am yan jikko la war a am du xam dara comme li nga wax ne dangay gis ne jigéen ñi léegi ci biir sëy yi respecté wuñu seen jëkkër yi suñuy xuloo sax dañuy audiowante am na ñoo xamante ne dañuy enregistré seen xuloo ba pare def ko ay arme am na jigéen yoo xam ne aussi bu nu soxlaa dara ci seeni borom kër rek lañuy nekk des femmes soumises lañuy nekk jigéen ju woyof lañuy nangu lañuy dégg ngir am na lu ñu namm tey ci seen borom kër mu defal leen ko ba tax na ci lañuy nekk femme bu normal femme bu normal mooy lan femme bu jonge daal comme ni ñu ko mën a waxee mooy loolu rek gis nga doom boo ko juree danga koy xamal lan mooy bàmmeelu biir danga koy xamal lan mooy secret danga koy xamal ne nit soo xësee waxtaan ak sa moromu nawle wala gis nga Moustapha mooy li ma la wax rek sama commencement wax moo nekk li ma la wax rek fa lay delluwaat dama la wax ni la macha allah fa tabarakallahu nit moom boo ko juree te xamaloo ko moom mooy kan xamaloo ko lu mu war a def ci àddunaam ak lu mu war a bàyyi ak fu mu war a teg tànkam ak ni mu war a comportement ban valeur la war a am yan jikko la war a am du xam dara comme li nga wax ne dangay gis ne jigéen ñi léegi ci biir sëy yi respecté wuñu seen jëkkër yi suñuy xuloo sax dañuy audiowante am na ñoo xamante ne dañuy enregistré seen xuloo ba pare def ko ay arme am na jigéen yoo xam ne aussi bu nu soxlaa dara ci seeni borom kër rek lañuy nekk des femmes soumises lañuy nekk jigéen ju woyof lañuy nangu lañuy dégg ngir am na lu ñu namm tey ci seen borom kër mu defal leen ko ba tax na ci lañuy nekk femme bu normal femme bu normal mooy lan femme bu jonge daal comme ni ñu ko mën a waxee mooy loolu rek gis nga doom boo ko juree danga koy xamal lan mooy bàmmeelu biir danga koy xamal lan mooy secret danga koy xamal ne nit soo xësee waxtaan ak sa moromu nawle wala nga waxtaan ak sa moromu gor moo xam waxtaan bu mu mën doon ba mu njëkk a génn ci yow bu fekkee ne génn na ci ka nga ko waxtaane woon sax yow amal fulla bu doy ni wala nga nekk responsable bu doy ni yow li ngeen waxtaane bu ko doom aadama mës a xam ci àdduna nanga ko deewaalee loolu moom mooy ngor loolu moom mooy sutura loolu moom mooy fulla loolu moom mooy fayda il faut xale yi ñu di leen xamal valeur yi nga xamante ne ñoom ñoo fi nekkoon démb ak bërki démb lu ci mel ni ngor lu ci mel ni bàmmeelu biir lu ci mel ni respect lu ci mel ni woy gis nga Moustapha jigéen waru tayal gis nga tayal dafay yàq jigéen gis nga jigéen dafa war a sawar jigéen dafa war a woyof jigéen dafa war a nangu Moustapha gis nga jigéen bu ca tayal duggee rek jigéen ja yàqu na nekkatul jigéen ndaxte jigéen moo war a yor kër jigéen moo war a yor boppam jigéen moo war a setal doomam jigéen moom moo war a setal borom këram kon jigéen dafa war a sawar soo tayalee rek salte dugg na gis nga tayal ci boppam mooy indi salte ndax gis nga soo tayalee dangay gis dara loo xamante ne nii war nga koo mën a dindi Moustapha nga tayal ko puus ba salte booba di yokku te góor bëggul salte te gis nga bakkan bii nag Moustapha jàmm rek la bëgg fu mu ko mënee am rek foofu la koy wëree bakkan jàmm la bëgg ak xet bu neex ak di xool lu set
ndax l'islam loolu la wax sa borom kër sàmmal ko bëtam maanaam muy xol lu set sàmmal ko bakkanam muy xenc lu neex gémmiñam muy lekk lu neex ak i biiram di ak yéreem kon nag jigéen su tàyyalee macha allah fa tabarakallahu day tax góor gi bu la bëggoon 100 dafay dem rek di wàññeeku ndaxte salte nag dafa baaxul fenn Moustapha kantaa jigéen ñi nga xamante ne nag dañuy sàmba àllaar bu ñu génnee di jaay yaa baax bu ñu duggee ci biir mel ni gaynde yooyu macha allah ci seen biir kër loolu du njaboot ndaxte doomu aadama macha allah bu la yàlla dénkee kër parce que am na fi ay jigéen yoo xamante ne bëgguñu dara lu suñu borom dénk leen kër bu la yàlla dénkee kër war na noo mun a am comportement boo mun a war a am na façon toogaay boo xam ne moom nga war a mun a toog ci sa digganteeg sa borom kër ci sa digganteeg sa njaboot ak ñi nga xamante ne sax ay gan lañ di dugg ci biir kër gi jigéen daal da ngay yaatu Moustapha man de gëm naa ne man lépp loo xamante ne ni dunduma ko sama borom kër lépp loo xamante ne ni dunduma ko sama njaboot fii ci sama biir kër mbedd bi duñu ko am parce que yaa baax ci kër gi lay njëkkee d'abord ba pare ndax wolof nee na yaa baax boo dégg ndaxte laaj nañ ko seeni mbokk ko wax ay mbokk ma ko wax mbokk yi moom mooy njëkkandi ci borom kër gi mbokk yi borom kër gi moo ci jiitu ndaxte borom gi nga xam kër gi nga xamante ne macha allah fa tabarakallah yaa ngi xëy ak moom di yendoog moom chaque jour que jëfee yéen a nekk ak njaboot gi kon ñooñu bu ñu xamul sa mbaax mbedd mi bu ñu ko xamee sànni nga sa loxo loolu moom mooy sàmba àllaar yor sa xaalis bu dul jeex tamit en tant que jigéen di daan sa doole soo génnee di ko maye ci mbedd mi sa jëkkër mënoo ko ci jëndal benn caleçon wala benn sous-vêtement loolu amul benn njëriñ gis nga góor dañ koy bigal ci ñu ko war a wax góor dañ koy yërëm góor dañ koy tarbiya góor dañ koy may jàmm kanam gu leer wax ju neex wax ju dal wax ju teey wax ju bakkane nga xamante ne say doom mun nañ cee roy sëriñ Moustapha du yoru sëy gis nga sëriñ ak matérialiste Moustapha yoru sëy gis nga sëriñ lu ko yor moom mooy woyof jigéen na ngay woyof wax ndànk dox ndànk dal bëgg jàmm surtout ndaxte Moustapha loo jëndee jàmm rek jàmm ko gën gis nga tey saa boo xëyee suba ba ngoon dem ca sëriñ bee sëriñ sàngam pour mu defal la ci sa jëkkër mais sëriñ bi allah kulli xaal dafay ruus lu dul jeex dafa am mais li nga ko def maanaam nga yëkkati bopp la def ci yëkkati armoire def ci mais loolu dina toj allah kulli xaal lu dul parce que lu dul jeex amul yàlla bindul lu dul jeex dina toj bés bu tojee nag jëkkër ji génn dem di wuti ci feneen nga ne sama jëkkër daf maa commencé war te war lañ koy tuddee daf maa commencé nii alors que du loolu yaa ko defoon ca ba muy neex bëgg sa jëkkër topp la sëy daal moom wax dëgg yàlla sëriñ yoru ko man daal nit rek laa ci xam góor daal soo ko diggalee toog naa ou bien balaa mu la ko wax sax toog nga macha allah fa tabarakallah bul demuma noppi naa te nee nañ sax loolu balaa mu la ko wax danga ko war a xam sa borom kër daal dangay xam la mu bëgg nga di ca dox man daal lii laa gëm man nit daal dangay xam sa borom kër li mu bëgg nga di ko def sëy daal gënta neex mooy ki xam borom këram li mu bëgg mu ne ca mu di ca neex ku dëgg bëccëg li mu bëggul mu ba ko bu la xasee takk rek n'est-ce pas balaa mu laa takk di ngeen comme xale ni ñu koy waxee di ngeen génn même bu dee 2 weer 3 weer di ngeen génn profitool nga xam ci jikkoob tuuti bu la takkee nag ba indi la ci kër gi nga jàng sa borom kër mooy kan su kanamam leerul nga saytu ba xam lan moom moo ko naqari su wàccee tayal nga saytu ba xam ndax feebar la wala xolam dafa naqari wala dafa xiif wala dafa mar jigéen daal nii lay séyee ndaxte góor ñi nit rek lañu comme ñun góor ñi ay nit dong lañu comme ñun gis nga góor booy saytu biiram ba xam ndax dafa xiif di ko toggal leen neex di ko jox yéreem du tilim benn yoon di ko wax ju bakkane macha allah di ko solal yére yi rafet ndaxte man gëwuma jigéen joo xamante ne dafay xaar bay génn rek ne damay sol sama yére ba gën a riche Moustapha man gëwuma loolu ndax yére yi ñuy jënd suñuy borom kër a tax à part ñun suñu xol bu neex ak suñu defaru ndaxte nit da ngay bëgg sa bopp suñu borom kër a tax man mii saa bu sama borom kër nekkee ci man mii yére ba gën a rafet laay sol su ma sangoo sol ko toggal ko ataaya loolu moo tax ngay xaar bay am xew rek soo defaroo rek dangaa am xew soo solo yére bu baax rek dangaa am xew ba say doom xam ne sax soo solo rek dangaa war a génn mais loolu jigéen ñi dañ ko war a bàyyi ci ñi ma ko war a wax Moustapha jigéen ñi dañ ko war a bàyyi jigéen ñi dañoo war di bigal góor ñi parce que góor ñi dañoo sonn Moustapha jigéen ñi dañoo war di xeeñ lu neex góor ñi di ko xencu ndaxte góor ñi dañoo sonn Moustapha jigéen ñi dañoo war di togg lu neex di ko jox seen borom kër yi ñi ciy liggéey di jàppale seeni borom kër di defal seeni borom kër ay surprise di leen xotti yére di leen jox di leen jëndal ay caleçon ay sous-vêtements lan mooy tax sax ndax Tabaski warta mun a jot rek yow mii rek nga jëndal sa borom kër xar rek te yàlla rek tax jëndal sa bopp xar jëndal sa borom kër xar te yàlla rek tax mu Tabaskee ko loolu yëpp Moustapha ci xeetu joŋe gi la bokk loolu yëpp ci xeetu bëgg lu sëy la bokk man yaakaar naa ne góor dund ak moom lii bu dee gor rek la te gore rek yaakaar naa Moustapha du am ak yow benn problème beneen aspect bi nag moom mooy takk wuji kooku nag sunu borom moom moo koy dogal
gis nga wujju sunu borom moom moo koy dogal góor gu mu rëdd ci yow ne dangay am ñaari jabar ba ñetti jabar ba ñeenti jabar allah kulli xaal danga koy am. mi ngi mel ni jigéen ñi ñun rek sunu borom bu la bindee wax na ñaari jëkkër ngay am wala ñetti jëkkër allah kulli xaal nga danga koy am ndaxte kenn du échappé destin wa Moustapha kenn ku ci nekk sa destin balaa ngaa dee incha allah di nga ci jaar foofu ngay tegu allah kulli xaal. mais daal man li ma xam ba xam te mu wóor ma man te ma dund ko man xam naa ne daal góor am na noo koy de traité xam naa ne daal góor am na foo koy teg sa jëkkër sang la sa jëkkër sang la te sang boobu ñu leen di woowee bu ñu leen ko traité rek jàmm dafay am suñu diggante ak ñoom allah kulli xaal bu ñu leen traité sang boobu ñu leen woowee jàmm dafay dox suñu diggante ak ñoom parce que nag wax dëgg yàlla comme ni ma ko waxee rek góor ñi ay nit lañu comme ñun dañoo gore comme ñun am na comportement boo xam ne wala jikko joo xamante ne sa soxna su ko amee ak yow comportement boo xam ne sa soxna am na ko ak yow di ko dund ak yow munoo def ne neen dul may ko jàmm munoo def ne neen dul yor ko yor bu rafet ndax sa soxna gor la comme yow jullit la comme yow doomu aadama la comme yow. gisuma benn góor boo xam ne soxnaam dafay am yar am teggin di togg bu neex di wax bu neex set macha allah ci biir ak ci biti nag set ci njabootam di ko toppatoo déggal ko ci léppam nga ëlbatiku yow góor googu di toroxal sa soxna nga ëlbatiku góor googu di manqué respect sa soxna man de góor googu wax dëgg yàlla gisaguma ko te yaakaaruma ne ça existe. kon nag ñun jigéen ñi nañ takkaat laxasaa yi ba mu dëgër xam ne sëy bi macha allah lu ci bëri ñun ñoo ko yor ñun ñoo ko mën a neexal. gis nga am na loo xamante ne ci sang lay doon la noblesse le sang ne ment pas gis nga noblesse Moustapha ci sang la nekk et que le sang ne ment pas. gis nga nit ki lépp loo xamante ne moom moo nekk ci sa biir deret rek noonu foofu rek ngay tënku noonu rek ngay doxee ndaxte deret du fen. waaw Moustapha yaa ngi may laaj naan ma lan moo tax jigéen ñi daal dañoo seetlu ne bu ñu amagulee borom kër dañuy fonk defaru di bëgg di defaru daal di defaru bu rafet macha allah bu ñu amee borom kër dañuy jékki-jékki rek daal di bàyyeeku. waaw xam nga Moustapha nit ci boppam doomu aadama dafa war a bëgg boppam muy góor muy jigéen allah kulli xaal dangaa war a bëgg sa bopp parce que ñun diine bu ñu bokk diine set la diine bu ñu bokk diine taar la suñu borom ci boppam moom moo bëgg set moom moo bëgg defaru. waaye lu ñu ci bëri li nga wax question boobu dafa am importance ndaxte nit ci bëri ci jigéen ñi bu ñu sëyee dañuy gaaw a bàyyeeku ndax lu tax tàyyal te jigéen du tàyyal ndax xam nga ëmb ak wasin dafa metti yore doom tamit dafa metti ba tax na am na ci ñu bëri ñoo xamante nii bu ñu xësee ëmb rek dañuy bàyyeeku ndax ëmb bi métti bi ci nekk doo ko mën a supporter bu fekkoon ne nag nekkoo jigéen joo xamante ne jigéen ju sawar nga jigéen ju yëngatu nga dangay gaaw a bàyyeeku. boo amee doom nag mu nekk maar di taalik jigéen joo xamante ne macha allah foo ko fekk daal doom ja du set moom du set këram du set parce que coono bi ci war moom la dul àttan ndaxte nag yombul nag c'est pas évident parce que jigéen macha allah boo nekkee sa kër papa nekk sa kër yaay te jàngaluñ la sawaroo li war ci jigéen yëpp daawoo ko def xamoo ko woon à bas âge donc soo sëyee ba doom fekk la ci rek da ngay tayal ndaxte xoolal jigéen bi sëy war na fu ñu fekk doomam mu set war na moom ci boppam mu propre ba nga xamante ne jëkkëram ak ay mbokki jëkkëram fu ñu ko fekk kontaan këram war na di set toujours di xeeñ neex jëkkëram nag moom waxaale wuñ ko xam nga coono boobu yëpp xale léegi nangootuñ ko loolu moom moo tax bu ñu sëyee ba doom fekk lañ ci rek da ngay gis ñu tayal te góor bëggul ko tayal góor bëggul lu tilim góor saa bu wàccee ci këram fekk kër ga tilim rek découragé na góor saa bu wàccee ci këram bëgg a fob doomam fekk doom ji am nu mu mel découragé na loolu moom moo waral góor ñi ju bëri di génn di xoole leneen beneen bi aussi jigéen ñi mën a yàq ndax man yaakaar naa ne jamono bi actuellement fi ñu toll yàq moom dafa xew ndaxte comme ni ma ko waxee rek Moustapha gis nga sëy daal balaa nga cee dugg dangaa war a laajte gëstu ba xam yow jigéen bi lan la suñu borom wax ci sëy bi. première li ci njëkk ci la suñu borom sant ci sëy bi mooy nga yërëm sa borom kër loolu mooy bu ci njëkk aspect bu njëkk ci sëy bi mooy yërëm borom kër yi ndaxte boo yërëmul sa borom kër doo ko mën a defaral. gis nga jigéen il faut muy sentir yërmande digganteem ak borom këram xam ne moom dafay xëy rek toog ci ñi ma ko war a wax ci ñu toog sama genre gi xëy rek toog nga xam ne defoo dara góor bi daw dem indi wuti lim la yoree yàgg sa njaboot kon góor googu nga xam ne dafay génn toute la journée xamoo lu muy daj ci entreprise ba xamoo lu muy daj ci marché ba xamoo lu muy daj ci chantier ba fu mu mën a nekk fu muy mën di liggéeyee xamoo lan la fay daj xamoo lan la fay yendoo donc bu dawee ba am loolu yàlla yombalal ko mu indi ko ci kër gi da nga ko war a fonk danga ko war a yaxanal danga ko war a suturaal ci loolu économiser ko ci loolu ndaxte boo économiser rek du ngeen mën a yokk da ngay seetlu Moustapha jigéen ñi nga xamante ne ñoom ñoo dàq yàq macha allah duñu dem fenn mais jigéen ñi nga xamante ne ñoom ñoo gën a mën a économiser ñoom rek ñoom ñuy avancer waxuma nag ku nay
waxuma nag ku siis ndaxte jigéen warul nay jigéen warul siis waaye économiser daal ci la bokk. xam naa ni économiser moom macha allah ci la bokk ndax dangay xool góor gi bu dawee ñëw indi bu fekkee ne 50 la indi macha allah 50 boobu bu ko taal benn journée 50 boobu mun nga cee def sax 15 jours wala 10 jours waaye bu indee 50 boobu ci par exemple bi ma joxe bu indee 50 boobu nga taal ko 2 jours te 50 boobu waroon naa am une semaine wala 50 boobu waroon naa am 10 jours nga def ko ci ñaari fan loolu moom yàq mënu koo weesu Moustapha. waaw Moustapha sa question boobu am na solo trop ndaxte yaakaar naa jigéen buy sëy warta mun a am xarit sa xarit moom mooy sa borom kër. gis nga jigéen buy sëy borom këram moom mooy xaritam ndaxte xaritu léegi si kaay ma wax la moom moo gën a yomb kaay ma jox la lu ñu fanaanee ñu xam ko soo ko nettalee bu ñu génnee di la ko jiwee. xarit daal Moustapha pour gàttal man damaa gëmul ne amati na ci jamono ji ñu nekk ndaxte bu ñu ñëwee xaritoo ak yow macha allah fa tabarakallah bëgg nañoo xam sa biir bëgg nañoo xam sa biti bu ñu génnee toogaale la fu ñu toogee la. kon xaritoo yaakaar naa ne actuellement amatul ndax fi mu toll nii macha allah déception yi ci bëri nit ñi di ko dund jigéen ñi di ko dund seeni xarit ñoo leen ko teg te loolu yëpp dama koy delloowaat ci cadre parents yi parce que sa doom soo ko juree te xamaloo ko lan la war a def xamaloo ko moom mooy kan xamaloo ko nu muy taxawee nu muy doxee nu muy toogee bés bu amee jëkkër dafay yaakaar ne rek macha allah xarit moom moo ko war a digal donc sa doom da ngay jiitu ci moom balaa xarit di jiitu ci moom. pour man daal Moustapha xarit moom wax dëgg yàlla amul képp koo xamante ne yaa ngi séyee sa conseil yu xarit doo dëkk ci def njombe doo jug ci dëkk li def njombe comme ni ñu ko waxee doo jóg ci tamit def bêtise ci ay xarit yi ma ko war a wax nag donte sax man gëm naa ne xarit moom macha allah rek raar na très rare fi mu toll nii ci àdduna bi waaye daal wax naa xam naa ne daal jigéen juy sëy daal première xaritam moom mooy borom këram. lépp lu mu war a wax wala lu mu war a def daf ko war a waxtaan ak borom këram ba am ci accord am lu mu ko ci xelal mu def ko ca ndaxte doo ci échec. gis nga sa borom kër am na borom kër yoo xamante ne bu la leen yàlla dénkee macha allah doyoo xarit dara muy si intelligence muy si intellectuel muy ci plan bu mu mën a doon doyoo xarit dara def ko moom muy sa xarit muy sa soppe muy sa lépp ci lépp looy dugg ci lépp looy wax na ko xam. borom kër daal kenn du ko nëbb borom kër daal kenn du ko fen loolu daal man Moustapha man loolu laa gëm. kan jigéen ñi nga xamante ne mën ñu togg mais jigéen mun togg moom mooy baatam bu njëkk. jigéen dafa war a mun a togg Moustapha jigéen dafa war a mun a togg gis nga togg macha allah fa tabarakallah moom mooy nu ma ko mën a tuddee sax moom mooy mantu jigéen ndaxte jigéen bu ñu nee jigéen togg a tax waañ a tax dëgg la nag émancipation la ñu wax. dëgg la nag macha allah jigéen ñi léegi dañoo avancé ndax si monde bu ñu toll actuellement nii jigéen yaa ngi ci bureau yi jigéen yaa ngi ci maraîchage bi jigéen yaa ngi ci lu mu mën a doon façon liggéey boo xalaat rek jigéen mën na koo def te jigéen yaa ngi koy def waaye nag togg daf caa jiitu ndaxte nag mën ngaa nekk ministre sax wàcc ca bureau ba ñëw tegal sa jëkkër ci toggal ko ba mu neex jox ko mais soo ko mënul doo ko def man contre naa jigéen joo xamante ne dafay séene mënuma togg. parce que sa borom kër daf koy neex nag macha allah dimanche jot nga sol sa yére bu woyof jaagar yi dugg ci waañ ba mu nekk ci salon bi di la xool ngay dem ak dikk di togg di ko jox muy neex mu lekk bu biiram fees xam ne lii sama soxna su ma takk moom moo ma ko toggal jox ma ko toggal ko ataay ju neex jox ko njaral ko njar mu sedd jox ko mais jigéen daal togg moom mantoom la wax dëgg yàlla jigéen moom xaw ma lan la war a mun a bañ a mën ba mu des togg ni ñu ko mënul nañ ko jàngi parce que toggal sa borom kër ci sa loxo bopp mu neex lool mu lekk kooku dafay am lu muy def ci moom. gis nga góor ñi macha allah gis nga liggéey warul mun a tax soo wàccee ci sa biir kër rek na doo ci def dara loolu yëpp ci cadre sawar la gis nga jigéen war naa mun a dem xëy dem liggéey macha allah bàyyi jànq ci biir këram mu toppatoo ko defaral ko lépp mais bu wàccee heure ba muy wàcc bu jànq ba tegee mu ñëw dekkali ndax loolu yëpp dafay neexal borom kër gi loolu yëpp day tax borom kër gi xam ne kii kat li ma ko doon takkee rëccu ma ko ndax lépp loo xamante ne warloo na ko kër gi mu ngi koy def lépp loo xam ne warloo na ko sama digganteeg moom man mi ngi koy def. loolu dafa war a mun a am Moustapha waaw loolu dafa war a mun a am jigéen ñi dañoo war a taxawaay bu dëgër soppi seen doxalee man mi Moustapha dem naa liggéey man macha allah am naa liggéey boo xam dama ko doon liggéey bu ma wàccee yenn saa yi sama jànk mu ngi may dégg bu ngeen ko tegee ci YouTube bi peut-être dina ko seetaan mu ngi may dégg mën naa am peut-être mu seetaan ko comme ni ma ko waxee tout à l'heure xool avant ma wàcc laa koy téléphoné
wax ko lu muy def pour mu tegal ma su ma ñëwee ma dekkal yi damay wàcc 23h Moustapha su ma wàccee 23h saag bi ci buntu kër gi laa koy teg jubal ci waañ bi balaa maa nuyoo mais loolu moom mooy jigéen parce que dafa am loo xamante ne ni daf laa war sa digganteeg sa kër dafa am loo xam ne daf laa war sa digganteeg sa borom kër waaye soo wàccee ca bureau ba rek sànni saag ba soo wàccee ca liggéey ba rek sànni saag ba ne mënutoo dara góor nag wax dëgg yàlla bakkan bi jàmm la bëgg fu mu ko mënee am rek fa la koy wutee jee waaw